waaw koy asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi maa ngi sàkku nag lii may wax mboolem koo xam ne yam nga ci nga teewle ko bu baax ndax lu ma ñor la ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sant Seexuna Seex Ahmadou Bamba waaye delloo njukkal sama jàmbaaja Sëriñ Masamba Diop Sam borom Daaru Saam ñoo ngi nuyu bu baax mboolem ku ni bàyyi xel di ziar ak nuyoo suñu ménager Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Marème mi jàpp ci liggéey bi saa su nekk ak mboolem personne bi nga xam si ni ñooy wéy di ànd ak kër gi di Géewal Noble TV mais jaajëfal mboolem ñi nga xam te ñoo may bàyyi xel saa su nekk waaye nag di sàkku ay ñaan mboolem ko xam si ni yaa ngi ànd ak seen bii di Géewal Noble TV nga ñaanal ma yàlla saa borom may ma kattan ak wér yéen ñi nga xam si ni man ngeen a jàpp ci kër gi ci wàllu ñaan moo xam ci wàllu ñaan ci wàllu xel ci wàllu conseil waaye ci wàllu addi joo xam ne dañ ko mën a jàppalee kër gi di Géewal Noble TV tàllal naa leen seeni loxo tàllal naa leen samay loxo numéro yaa ngi ci écran bi lépp lu ma waaye wax rek danaa ko jëfe lépp yu ma waaye jox dinaa ko jël def ko ci kër gi di Géewal Noble TV waaye ñoo ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne dañooy bàyyi xel kër gi di Géewal Noble TV ndax gis naa saa su nekk lu ma dugal di ngeen dikk ngeen bàyyi ko xel looloo waral saa bu ma naree xaddi wala saa bu ma naree toog defuma dara ma xalaat mboolem soppe yi may topp saa su nekk ba ma nee nemm defuma émission ñu bëri woon na ma téléphone di ma laaj waaye newoon ci roq bi roq boobu nag maa ngi ñaan li ma ci dugaloon ngeen ñaanal moom mu bañ ma caa dugalaat ci barke borom Daaru Saam kon daal wéy leen di ànd ak seen bii di Géewal Noble TV incha allahu rabbi ci programme yi am solo kon jërë ngeen jëf